xam nga fii saal yi ñuy def garde à vue nit ñi. xar mu baax sax boo ko ci dugalee du nelaw. gars yi maa leen di ziare bu baax a baax ndeke prison de yar nit gars ñu dem déglu ci Cheikh Yérim Seck li nga xam ne loolu la dund ci garde à vue bi nga xam ne defoon nañ ko mook Bougane Gueye Dany ndekk tase nañ fa ba jot a waxtaan tuuti non Cheikh Yérim Seck day rey nit gars ñu doon seetaani vidéo bi waaye da ngay ree ba sonn lii baax na si gars yi lii baax na si quoi. te ñu ni Sénégal démocratie la. da ngeen fa nekkoon dafa metti dër bi ci dër bi. waaw ngay tëdd yooyu di la rey ñu tëj lépp foofu benn air bu circulé jinax yi di romb. jinax waaw ñu ni Sénégal démocratie la ñuy deg ñoonu nit ñi condition yooyu ci garde à vue. donc Bougane ñëw fekk ma ci benn cellule ci cas bi ndeysaan nelawu ñu toog nii ndeysaan di waxtaan muy ne mu tëdd mu gëmëntu quoi tëdd ci dër bi nii maa ngi yoreen benn sijaada ma jox ko ne ko njëgënaayul fii mun ma noo grand baal ma muñ rek jàpp ci kii bi tëdd ndeysaan. kenn du loolu. tumuraanke dafa gaaw. tumuraanke dafa gaaw. ma ne ko mais noo xalaat mun ma mais grand affaire bi kay dem ba jeex rek affaire yi kat moom. maa la ko wax Birame Gueye maam góor. tu vois du reculer. donc ndeysaan ma daje kat. gars yi déglu ngeen Cheikh Yérim Seck li mu wax nee na gars ci dër bi la ñuy fanaan quoi ci suuf ci perron bi nee na foofu la ñuy fanaan quoi yooyu di romb jinaa yi di romb ñu tëj lépp amul benn air boo xam ne doy dugg quoi mais Cheikh Yérim Seck man li ma bëggoon rek moo Bougane Gueye ñu tëj leen 1 mois rek 1 mois garde à vue ñu téye leen ko quoi kon buñ génnee danañ tëj seen gat yi ñoo xam ne dañoo nekk fii di fen rek di wax lu leen neex ci biti comme si non mais lii baax na si ñoom lii baax na si ñoom danañ xam bu baax fan la ñuy teg seen tànk léegi nii lu Cheikh Yérim Seck nee na Ousmane Sonko moo ko jàpp non justice bi léegi moo amul président moo leen di dicté amul premier ministre moo leen di dicté non buñ gisee ne yow jaada nga yoon rek dañ lay teg si yoon quoi affaire bi loolu kese la dañ lay teg si yoon yóbbu la foofu noonu yaraat la xam wax naa ko benn jour gars yi dañ leen fay yóbbu rek nekkul pour tëj leen de dañ leen di yóbbu rek pour yar leen quoi pour yar leen xam nga mag bu réew moom wala mag bu yaruwul moom mënuñ ko yaree ci mbedd mi mais prison dana ko yar prison lañ leen di yaree quoi moom Bougane Gueye Dany xam ngeen ne Kader moom nekk na nit gars yi moom ku ñam bu génn bilaay balaa ngay waxati da nga xool bu baax a baax li nga xam ne loolu ngay wax déglu ngeen kii jéggi jëy bi mu génnee tamit lan la wax moom daa remboursé sax moom dañ ko jiñ 30 millions la sàcc après mu ne mën na joxe 28 millions yi nee na daf koy joxe quoi bu affaire bi leer waaw mu génn quoi prison neexalul kenn mën nga ne si biti nag di bandi lu di yuuxu nii ragaluma kaso man ñi dund kaso gënuñu ma gor yi rek ñooy dugg kaso mais boo fa duggee ba génn moom da nga nekk nit par la force da nga nekk nit foofu moom billaay wallaay non mais lii baax na si gars yi quoi billaay wallaay lii baax na si gars yi mais gars yi dama leen di wax benn affaire nag bu leen fàtte di abonné di like di partager vidéo yi ndax genre yi nii duñ leen bàyyi quoi ñuy am lu leen neex si dëkk bi nii lu leen neex la ñuy wax dal ci Ousmane Sonko dal ci gouvernement bi man li ma gën a metti si Bougane Gueye Dany mooy gars yi gën a projet boo xam ne projet bu leer naññ la pour doxal Sénégal pour réew mi gën a jëm ci kanam Bougane génn ne moom day def contre attaque quoi moom deful contre attaque sax moom dafa def bi contre son camp la def moom génn de day dal seen kaw quoi pour Sénégal lii daal moom buggul Sénégal dox quoi moom buggul Sénégal dox moom luy doxal Sénégal bugg ci dara moom lu gars yi génn wax mu génn wax tamit moom tamit même Bougane moom heureusement gars yi nañ bàyyi di ko partager ay waxam yi di partager ay conférence de presse am comme que Ousmane Sonko fu mu génne mu ne moom tamit day génn Bougane amagoo doole boobu noonu wax dëgg fa la amagoo doole boobu noonu da nga bëgg gars yi di fàtte li nga xam ne Ousmane Sonko def na ko fii ak Bassirou Diomaye Faye ci démb lu naas liñ def noonu nga génne nga ne da ngaa bëgg a suul loolu noonu non Bougane amagoo doole boobu noonu geen bu yewoo nga yem lemal sa geen ba mu ron nga toog si Bougane Gueye Dany yow ñii ñoo fi nekk Bougane yow kenn gëmu la gars yi doon partage la challenge tax loolu moo taxoon ngay génn di waxaat ay nenu baxal di waxaat ay yeneen wax yu bizarre yoo xam ne kenn xamul foo ko jëlee non Bougane loolu dafa doy Bougane gars yi bàyyi nañ la de xaw ma nag xam nga ko wala xamoo ko nag mais gars yi bàyyi nañ la bu yàgg yàgg même kenn jàpp la woon sax ñi nga àndaloon bàyyi nañ la bu yàgg te yëgoo ko gars yi bëggee naa leen bu baax a baax
ba ci beneen vidéo abonné leen di like vidéo bi jaajëf